بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله العلي العظيم بسم الله الشافي بسم الله الكافي بسم الله معافي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم الحمد لله صلي وسلم على سيدنا محمد وسلم كن بوك ييغا خامني ياغي تيرلو إن شاء الله تعالى ci katun yalla ak mon monam fass nañ yene seddo ak yene mbot bo xamne mu nga nek ci fatihatul kitab suratul fatiha commencer bismillahir rahmanir rahim bawla dalil nek secret bo xamne kep ko xamne da ngay dund rek bo mu ko jefandiko ndax xewal yi nga xamne borom bi subhanahu wa ta'ala def nako ci walu karange ci walu walu yok dooma adama ci walu am ci walu xeywal genné dooma adama ci ay xat nit ko xamné dem na ba adunaam xamatul fam la cey taxaw nit ko xamné dem na ba jaxlé na ci lepp nit ko xamné dem na ba gëmutul né mom ci bopam mën na jëm ci karam wala situation yu nekk ni mën na cey genné indi nañ leen secret suratul fatiha bo xamné bu ko jëfëndiko insha allah ta'ala xeywal dana taxaw ci kanam yëkëti ko dana taxaw ci kanamam barki dana taxaw ci kanam waaye nag sant yàlla gu rëy rëy nga xam ne ci la saar bi commencé alhamdulillahi rabbil alamin dana sant yàlla ci mboolem loo xam ne xéewal yoo xam ne borom subhanahu wa ta'ala dana ko ko dikkee jëlee ko ci ay jafe-jafe dugal ko ci bànneex jëlee ko ci njàqare indil ko xol bu neex indil ko ubbee ko indil ko yëkkati ko ci kàttun yàlla ak man mënam insha allahu ta'ala képp koo xam ne nag insha allah ta'ala da nga bëgg jëfandikoo secret bi ci suratul fatiha na nga xam ne am na ci loo xam ne cangat lay doon maanaam dañ koy bind ak loxo am na ci loo xam ne sarax lay doon am na ci loo xam ne wërde lay doon waaye ak lu mën a am ci kàttun yàlla insha allahu ta'ala dinañ leeral lépp doomu aadama bi nga xam ne dafa bëgg jëfandikoo secret bi moo xam mu nekk ci ay jafe-jafe bëgg borom subhanahu wa ta'ala génnee ko ci wala mu nekk nit koo xam ne dafa yëg ne wàllu karangeem da cee néew doole bëgg borom subhanahu wa ta'ala dolli ko karange wala mu nekk nit koo xam ne dafa yëg ne wërsëgëm dafa am wàññeeku bëgg borom subhanahu wa ta'ala yokkal ko wërsëgëm di gën koo defal ay yëkkati ko ak ay xéewal insha allahu ta'ala na fexe ba bind wala ñu bindal ko suratul fatiha bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين نينكو كو بيندال جوني يون موي 1000 فوا غنا بو كو بيندال با نوبي نا فخي ني خوجال كو تي ندخ بو كو تي خوجالي تي ندخ با نوبي موت فوكي دومي غرو اك نينت موي 14 غرو اك 14 غرو يو خامني يو ويخ لاي دون ak 14 gurou yo xamne day nek ay gurou yu xonk mu dal koy soup wala ko bindi mi xoj li nak dana ko songo lu tolok fukki fan ak ñent 14 ku ne xam na ne mo japp tur yalla bi di wahhab moy ki nga xamanteni moy joxe wahhab moy ki nga xamanteni moy joxe xewal ma sha allah dina ko songo fukki fan ak ñent yo xamne guti la koy songo waye waxtu ko songo ba nopi day japp ba sel mu dal di tok ويرد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لي دينكو ويرد جنة يوم مانام 14 زور يو خامني بس بو سانغو با بار دينا ويرد سورة الفاتحة جنة يوم كون فكي فانا نينتي ييغا خامني تي لا ورا جيفانديكو liggéey bi bu jeexee day am suratul fatiha 14000 fois muy fukki junne ak ñeent ci biir 14 jours yooyu dina ci gént gi ci gént nag ci lay xamee li mu war a saraxe bu fekkee ne jëfandikoo na ko bu guddi jot mu gént bu jëflantee wala mu waxtaan ak koo xam ne ku mën a firi gént la dana ko wax ne si gént gi li lay firi loolu mooy saraxu liggéey bi waaye firiwul ne képp ku jëfandikoo secret bi rek nangam nga war a saraxe déedéet doomu aadama bi ci tabiraam ci rawxaanam ci biddiwam ci lay xamee li nga xam ne mën nga war a saraxe
bu jëfandikoo secret bi. Waxtu woo xam ne génne nga sarax bi incha allahu taala, bis boobu ngay yëg sa yaram oyof goo xamante ne oyof bu doy waar la. Bu fekkoon ne liggéey dafa nekk sa jëmm, liggéey boobu dafay dañaa la kulli alin. Bu fekkoon ne cat dafa nekk sa jëmm, cat boobu dafay dañaa la kulli alin. Bu fekkoon da ngaa nekk ci ay xat-xat, borom bi subhanahu wa taala dañ la génne ci xat-xat yooyu noonu. Bu fekkoon da ngaa bëgg ubbeeku, da ngaa bëgg wërsëg, da ngaa bëgg yokkute, ci bis boobu ci ngay yëgee yokkute koo xamante da nga ko yëg sa bopp incha allahu taala. Waaye nag buñ fàtte kaaraani bu am doole gi nga xam ne suratul fatiha dana koy aar mbooleem koo xamante ne da nga koy jëfandikoo macha allah. Kon nag lii mooy li nga xamante ni indil noonu lañ leen ko tey ci suratul fatiha, ci benn ci sangat yu am doole yi nga xam ne dafa nekk ci suratul fatiha. Mbooleem koo xam ne sango ko ko ba mu jeex, guru yu weex ak guru yu xonk yi nag duñ leen duñ fàtte wax leen nu ngi koy def. Da nga koy boole tag ko ci mbuus wala sagar bu ñuul nga daal koy des suul, waaye da nga koy suul foo xam ne fu sori fi nga dëkk la, da nga dox lu sori wala nga yóbbu ko fu sori nga daal ko fay suul incha allahu taala. Boo ko suul da nga yéene yàlla tàggali laaj mbooleem loo xamante ni ay jafe-jafe la, yàlla suul mbooleem loo xamante ni ay xat-xat la, mbooleem loo xamante ni da lay indil ay jafe-jafe incha allahu taala. Ak nga taqalikoo moom nga daal di ñëw toog secret bi mbooleem ko ko jëfandikoo at ni nga ko jëfandikoo di nga yëg yokkute goo xamante ni ba nga juddoo ba tey mosoo koo jëfandikoo, mosoo koo yëg. Kon fatiha secret ci nekk mën a teral doomu aadama, fatiha secret ci nekk mën a fal doomu aadama ba foofu kenn xamu nu mu toll tabarkàlla macha allah. Kon ñi nga xam ne dañu laaj waxtu bu nekk ku bëgg ngeen seetal ko fan ngeen daaw incha allahu taala numéro baa ngi noonu. Ñun nag seet daanaka duñ ko def, waaye dañuy def istixaar, istixaar boo xam ne dañ ci waxtaan ak rawxan doomu aadama. Loolu nag waxin la tabarkàlla macha allah. Jokkoog rawxan doomu aadama bi xam dëgg-dëgg kii jafe-jafem lan moo ko sabab, lan moo tax dundam gi mel ni, ak tey jii kii ku ko bëggoon dimbale fan ngay jaar. Te itam nag sarax dafa nekk loo xam ne loo am solo la. Joxe ngir yàlla baax na, waaye sarax ngir wut dara sa wàllu rawxan da nga war a xam li ngay sarax lu mu doon, ban bis nga ko war a génnee ak ban waxtu nga ko war a génnee tabarkàlla. Lii moo nekkoon li nga xam ne moo lañ bëggoon waxtaan ak yéen tey. Leen jox dig daje beneen incha allahu taala. Assalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.